يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي أخواتي في الله، كيف حالكم؟ هل أنتم بخير؟ مرحبا بكم من جديد في Apprendre des langues en wolof. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm incha allah. yow mi nga xam ne da nga bëgg a jàng arab, yéen ñi ko doon laaj jàng arab ci wolof, am nañ tëj nañ groupe WhatsApp boo xam si ne ñi bëgg a jàng arab la. bu ko defee yéen ñi ko doon laaj kon am nañ ko tey, donc incha allah rabbi ku ci bëgg bokk mën nga ñu jokk ci numéro boobu di WhatsApp bi 12033 bi 758 40 87 55. incha allah képp ci jokk dana la wax naka lay tëddeeg bi suñu jàng. incha allah njàng mi nag ci groupe lay doon, ay groupe lay doon. léegi képp ku bëgg a tàbbi ci yooyu la groupe wala ci yooyu boobu la njàng, incha allah inscription bi 3000 la, weeru dee 2000. alright, donc ku ci bëgg bokk ci njàng mën nga ñu jokk ci boobu la numéro, daañu wax naka la njàng mi tëddee. donc kon mi ngi noonu lay tëddee, seen bëgg-bëgg mooy suñu yitte jàng du wees. shukran lakum min jadid, ma salaama.